Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bokk yi kon dañuy ñëw ci xadiisu ñaareel bi. moo tàmbalee an abi hamzata anas ibni malik al ansari xaadimi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu xaala wax na rasulullahi nante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne lallaahu yàlla afraxu moo gën a bég bi tawbati abdihi ci tubub jaamam ba min ahadikum ci mbégum kenn ci yéen saqata rotoon na ala baayirihi ca kaw gëleemam ga wa qad adallahu te mbir moom réeroon na ko fi ardi falaatin ci suuf si àll muttafaqun alayhi wa fi riwaayatin li muslim lallaahu yàlla ashaddu moo gën a tar faraxan ci mbégte bi tawbati abdihi ci tubub jaamam ba xiina ya tuubu ci waxtu muy tuub ilayhi jëm ci moom min ahadikum ci mbégum kenn ci yéen kaana nekkoon xalaa raaxilati yi ci raxlaam ga bi ardi falaatin ci suuf si àll fan falatat rëcc minu ci moom wa alayha te nekkoon na ci naaj la taxaamuhu ak ñamam ak lekkam wa sharaabu ak naanam fa ayisa tamu naagu min haa ci moom fa ataata mu dikkal shajaratan garab fa tajaxate mu tëdd fii zilliha ci keram ga wa qad ayisa te mbir moom naagu na min raaxilatihi ci raxlaam ga fa baynama huwa ba nga xamee ne moom kadaalika nekkoon noonu id huwa amul may moom biha mu yem ca naag ga rek xaayimatan ma ji taxaw xindaw ko moom fa axasa te mu jàpp bi xitaamiha ci ak nosam wa qaala tab mu wax min shiddatil farax ngir taw mbégte allahumma yow buur bi anta yow xabdi yaay sama jaam wa anaate man rabbuka maay sa borom axta juum na min shiddatil farax ngir taw mbégte. xadis bi Anas ibn Malik moo dañ ko daa dàkkantale nag Abu Hamza yàlla ko yàlla doole gërëm nee na yonent bi daa waxoon ne kenn ci yéen bu tuubee dellu ci boromam yàlla day bég ci moom lool ba mooy raw sax mbégum bu kenn ci yéen demoon ci ab àll bu sori lam waroon mu naaga ga daal koy rëcc mu sonn ca lool jaaxle lool di ko wër jekk-jekk rek naaga ga feeñ ba mu waraat ci kawam di ñibbi kooku na muy bégee bu kenn ci yéen tuubee dellu ci boromam bégum yàlla mooy raw bégum kookee. benn rawaay bi moo tàmbalee lallaahu ashaddu muslim moo ko nettali dafa wax ne yonent bi daa wax ne bu kenn ci yéen tuubee dellu ci boromam yàlla boromam day bég ci moom lool ba mooy raw bu kenn ci yéen demoon ci ab àll boo xam ne màndig la àll bu sore sori daal di war ca naag ga nag lekkam ak naanam ak bagaasam yëpp ca la nekkoon far naag ga rëcc ko gërëm nga la mu waroon rek rëcc ko te lekk ga naan nga ak bagaas yi lépp a nga ca àll ba sori na soriwaay goo xam ne wóor na ko ne moom kenn du ko fekk ba yóbbaale ko te it naagu na ci moom du jotate naag du ko gisati naag ga kooku daal li tane ci moom mu dem tëdd ci ak garab rek ba dee fekk ko fa ndax sabab bi dee yëpp moom taxaw na mu ne kon naa def noonu naa dem tëdd ci garab gi rek ba dee ñëw rek ndax fi mu ne moom xam naa ne damay dee ku mel noonu ci ak jaaxle bu jekkee jekk rek naaga ga daal di ñëw ba tiim ko kooku xam nga lay bég lool yonent bi sax daa jàll wax ne mbégte mu ëpp ma mën naa tax mu bëgg a wax ne suñu borom man day sab jaam la ngay sama borom nga defal ma lu rëy lii daal di jum ci waxin wa ne yàlla yow de yaay sama jaam maay sa borom loolu mbégte mu ëpp moo tax mu wax ko. gis nga yonent bi ni mu mënee jàngale ak ni mu mënee leeral ak ni mu mënee misaal lool ndax xam nga ne kooku moom day bég lool ndax ni ma ko waxee léegi demoon na ba tëdd ci ak garab ne naa xaar dee rek far gëleem nga koy coon rek ñëw taxaw ci wetam. day wax ne nag kooku ni muy bégee jaam bi bu tuubee dellu ci yàlla mbégum yàlla mooy raw mbégum kookee nga xam ne nag yàlla mbégam moomu du daa am lu mu aajowoo ci jaam bi gannaaw bu tuubee te am lu mu bëgg ci moom ba dara déet mbégum ku ñeewante ay jaamam rek ku bari ngëneel ci ay jaamam rek la. ak it nga xam ne kon nit bu fekkee daa wax loo xam ne jàpp ko ca xolam ak donte baatu kéefar la sax
deesu ko jàppee deesu ko bindal ndax kii li mu wax moom baatu kéefar la li mu wax ne suñu borom yaay sama jaam maay sa borom loolu baatu kéefar la waaye loolu nekkul ci xol ba mbégte mu ëpp mi rek a tax mu ko yóbbaale ba mu wax loolu waaye bëgg ko woon a wax kon lu mel noonu deesu ko bindal nit ki